1965 dafa feebar moom Houphouët-Boigny médecin yi gën a xarañ tiim ko ni ko kenn mënu laa sauver sa espérance de vie mënatu la dépasser 3 ans plus tard en 68 dootoo ko fekk mu jaaxle wax ko Senghor ni ko dañuy wax rek ki ma xam muy sama docteur moo man docteur yëpp mooy sëñ Fallou nañ àgg ma wax ko Senghor moo ñëw wax ko Serigne Fallou ni ko sama mbokk Félix Houphouët-Boigny dafa nekk président ci Afrique dëkk bi ñuy wax Côte d'Ivoire am ambition ci liggéeyal réewam liggéeyal Afrique def fa 5 ans de pouvoir feebar dal ko ñi xarañ ñëpp ci pak Mbàkke tiim nañ ko neeñ day dee mu wóor ma ni soo ci waxee yàlla dina la rus ba bëggoon mu toog àggale liggéeyam sëñ Fallou ni ko yeewu nga lool wax nga dëgg man mii maa jubóog yàlla Léopold mu ni ko waaw mu ni ko da nga naan jàkk xool ma soo fi jugee nga dem Côte d'Ivoire ci Abidjan nga ne jàkk xool Houphouët-Boigny mu àggale liggéeyam waay Senghor jugee fii xool sëñ Fallou dem xool Houphouët-Boigny dundaat na 28